salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yéen ñu saxoo di ñu topp si seen émission bi ñuy woowee Mbind Mu Sell Mi seen mbokk pasteur Malick Diop ñu ñëwaat ni ki ay taalibe Insa Almasi bi ñëw fas yéene wéyal li nga xamante ne si lañ nekk boobu ba léegi ay jukki si Mbind Mu Sell Mi waaye gën a taxaw jamono ji si sañ-sañ ak mën-mën gi nga xamante ni moo nekk sax laay wax ba tey ci Almasi bi Yeesu tey dinañuy xool li nga xamante ni mooy li Almasi bi def sañ-sañ ak mën-mën gi nekkoon ci moom jëmale ci mbirum rab yu bon yi ci seytaane akub njabootam sañ-sañu Yeesu si ñooñu ñëpp dafa rek jóge si ki nga xamante ni moom la doon te bi yoon bu ñu xoolee ay jukki ci téere bi dañuy gis sax ni ay kaddu xëy na mënu ma wax ni ay seede waaye ay kaddu yoo xam ne dafa jóge woon sax si rab yu bon yooyu ñoom ci seen bopp di wax Yeesu moom mooy kan Yeesu daal leen tëjal seen gémmiñ leen soxla ma seen seede noppi leen kon mu nekk lu am solo loolu la ñu fas yéene gis tey si bu muy tàmbalee maanaam liggéeyam ci kaw suuf niki nit bien sûr Yeesu dafa wane sañ-sañ bu jaaxaloon bu yéemoon ni ci jamonoom ba ñu ko doon wax ni kii daal dëgg nit ku yéeme la kii njàngaleem dafa doy waar njàngaleem la lu bees loo dafa ànd ak sañ-sañ wute woon dëgg ak la ñu xamoon ak la ñu daawoon gis ci seeni kilifa diine ñu may gis rab yu bon yi lan la ñu doon gis ñoom itamit ci Yeesu ndax ñoom dañu doon jàppee Yeesu ku sellu ki jóge ci yàlla si Linjilu Mark saar 1 ay 24 lii la rab bi doon wax bi mu janoowee ak Yeesu mu naan ko yow Yeesum Nasaret loo ñuy fexeel ndax da nga ñëw ngir alak ñu xam nañu la yaa di aji sell ji jóge ci yàlla waaw loolu la rab yi bon yi doon wax si Yeesu si saar 5 ba tey Linjilu Mark ay 2 mu ni di xàccu naan rab yi bon yi ba tey di xàccu naan yow Yeesu doomu yàlla aji kawe ji loo ñuy fexeel si turu yàlla bu ñu mbugal di ko saraxu di ko tinu ngir mu bañ leen a mbugal kon rab bi doon dugg nit ñi di leen sayloo di leen tàggale ak seen xel di leen jëfandikoo bu ñu daan gis Yeesu dañuy yéemu ba tax ñu nekk di yooxu di tudd turam maanaam di ko mën naa wax ni di wax moom mooy kan kon ñu mën a gis kiitaange gi ñu doon àndal bu ñu gisaan Yeesu waaye kàddu gi Bible daf ñu wax ne Almasi bi Yeesu dafa ñëw ngir neenal jëfi seytaane ak ay gàngooram ak ay rabam yu bon waaye yamul foofu rek dafa ñëw itamit ngir jubale nit ñi ak yàlla loolu moo taxoon Almasi bi ñëw bi loolu amee kàddu gi wax ne bi loolu amee ñëpp waaru ñuy waxante ci seen biir naan tey ji wax ci sañ-sañ ak doole lay sante rab yi ñu daal di génn Luk saar 4 ay 1 mu ne ci sañ-sañ ak doole lay sante rab yi ñu génn ci nit ñi te rab yi daal di génn mu wute lool sax lool ak anam yi nga xamante ni moom la nitu jamono jooju daan jëfandikoo ak si rab yu bon yi jëfandikoowul ay baat wala ay yu mel ni ki genre luxus wala yu demee noonu waaye lenn rek la daan jëfandikoo Almasi bi Yeesu mooy kàddoom ma fàttaliwaat ni kàddu googu mooy kàddu gi sàkk lépp
loolu mooy doole bi loolu mooy sañ-sañ bi kàddu googu la daan jëfandikoo te soxlawul woon négocier soxlawul di neexal ndaxte ni kiy sàkk ni ki xam ne moom mooy wax ak li mu wax am ni kiy joxe ndigal lépp lu nekk ci kaw suuf mu déggal ko noonee la almasi bi Yeesu doon doxalee daf ko doon doxal ci sañ-sañ te noonee la ko doon doxalee ak seytaane ak i gàngooram ñamu àndaloon mu féete woon kaw lépp lu nekkoon lu mos a nekk ci kaw suuf almasi bi Yeesu moo la féete kaw ci daraja ci mën-mën ci xam-xam ak ci lépp lu mënti doon loolu moo tax kàddu gi wax ci téereb Efes saar 2:21 mu ni mu tiim lu sore malaaka yépp muy kilifa borom sañ-sañ borom doole mbaa buur te gën a màgg wépp tur wu ñu mën a tuddee nit muy tey muy ëllëg ba abadan amul tur wu tolloo ak turu Yeesu ci kanamam rab yu bon yi dañuy lox dañuy daw génn ci kanamam seytaane dafa sukk jébbalu ci kanamam néew yi dañuy dundaat ci kanamu almasi bi Yeesu gumba yi dañuy gis lafañ yi dañuy dox luwu yi dañuy dégg gumba yi dañuy gis muuma yi di wax amul kenn ku mën a taxaw ci kanamam Bible di wax si bu wóor a wóor kan mooy almasi boobu Yeesu di wax ni moo féete kaw lépp lu mën a nekk ndaxte ba tey fàttaliwaat ko moom mooy kàddu Yàlla lu ñuy gis ak lu ñu dul gis Yeesoo ko ëpp doole Yeesoo ko féete kaw si zaahir ak ci baatin weesu na lépp xam-xamam weesu lépp mën-mënam weesu lépp te lépp di ko déggal lépp di ko sukkal amul dara lu mën a taxaw diir ko mbagg rab yu bon yooyu dañuy contrôler sax lu bare ci kaw nit ñi ci biir xeet yi noonu la leen nit ñi jàppee woon ci jamono jooju ba tey sax noonu la leen nit ñi jàppee di tënk nit ñi di leen tiital ak di leen napp di leen amloo ay limite di leen joxeloo ay sarax di leen defloo ay mbir yoo xam ne dëppoowut ak li Yàlla dige ak li Yàlla santaane waaye bi livre bi téere bi wane Yeesu moo féete lépp kaw kàddu yi daf ñuy diral ni dëggal ñu ne soxlawuñu ragal lenn ci doole yooyu soxlawuñu ci dara ngir bay tax ñuy def ay sarax ay tuur lu mu ci mënti doon xeetu tuur bu mu ci mënti doon ndaxte ragaluñu leen ki nekk ci ñun moo ëpp doole fuuf rab yooyu ba tax na duñ leen tuural duñ leen defali sarax mosu leen ko gis chrétien dëgg ku wekku ci Yeesu du defi tuur du defi xamb du tuuri leen ndaxte yooyu yëpp Yeesu leen ëpp doole soxlawul déggal leen ci dëkk boobu ñuy wax Efes dafa nekkoon dëkk boo xamante ne dafa doyoon waar dafa amoon maanaam koom gu bëri gu jëm ci wàllu ay xërëm ak i tuur ak i xamb ak ñi di defar ay bagage ci tuur ak yooyu yëpp ndaxte dañoo ragaloon rab yu bon yooyu ba doon def lépp leen borom bu xaaba yi doon def la woon mu amoon sax nettali juróom-ñaari doomu benn luxuskat benn kilifa diine bu ñu doon luxus doon jéem a jëfandikoo turug Yeesu di def ay luxus ngir dàq itamit ay rab yu bon waaye si nettali bi nekk si téereb jëfi ndaw ya saar fukk ak juróom-ñeent aaya fukk ak juróom dañuy gis ne rab bu bon wa dafa ni leen ne Yeesu Nasaret waaw ñun xam nañ ko bu baax Paul itamit
xam nañ ko, xam nañ ni taalibe Yeesu la waaye yéen di ñan ndaxte bokkuñu woon ci Yeesu, bokkuñu si ay taalibe Yeesu, dañ ko bëggoon a mbubboo comme ne rek mbir mu ñuy jël ngir def si seeni ay xarfa xuufa ba tax na rab yu bon yi nangu ñu leen woon a déggal. waaye li def ñuy wan rek kente ni turu Yeesu du tur woo xam ne dañ koy jëfandikoo rek pour jëfandikoo, tur la woo xam ne daf ñuy aar te foo ñu bokk ci moom, bokk ci ay taalibeem. doole la, sañ-sañ la boo xam ne dafa féete kaw lépp ba tax na rab yu bon yi dañuy daan sukk ci kanam almasi bi Yeesu. mbokk yi xarit yi soppe yéen ñi topp ci émission bi Mbind Mu Sell Mi, ca bant ba Yeesu bi ñu ko daajee dafa ñu yeewi ci lépp loo xamante ni daf ñu tënkoon, muy ci bàkkaar, muy ci topp seytaane, muy ci ragal, muy ci weddi yàlla, muy ci ñàkk déggal yàlla. lépp Yeesu daf ñu ci yeewi ci lépp luy dooley lëndëm yi, daf ko daaneel, daf ko tuur, daf ko joggete ni ko yàlla waxee woon seytaane ci tool aje ni ko kii soog xool si jigéen ji dina toj sa bopp. foofee ci bant ba la Yeesu matale loolu yëpp te mu tuur lépp lu seytaane fex woon. moo tax mu wax ci téereb Kolos saar 2 aaya 10 mu ne fukki na kilifa yi ak borom sañ-sañ yi weer leen ci kanam ñëpp, sëkkatal leen ñiy jaam ndax ndam la Christ tele ca bant ba. kon bant boobu du bantub gàcce, bantub ndam la. ci bant boobu dafa meloon ne benn général bu demoon xare ba ñëw dellu ci am ndam ànd ak ay xarekatam ñuy bànneexu di bég ndaxte am nañu ndam. ci bant boobu la Yeesu almasi bi amee ndam ci dooley dee, ci seytaane, ci rab yu bon yëpp. ci bant boobu la ñu jëndi waatee wala foqati waatee ci loxoy seytaane. li nga xamante ni moom la seytaane gën a mën a jëfandikoo muy sos, maanaam sosal nit ñi ni ay bàkkaarkat lañu. waaye ca bant ba foofu la Yeesu tëjee gémmi na mënatu la sosal kenn, rawat na nag ku jébbalu ci almasi bi Yeesu. ndaxte ca bant boobee foofee la Yeesu fayee suñuy boru bàkkaar. ca bant ba foofee mbokk yi la almasi bi Yeesu fayee suñuy boru bàkkaar. foofu la tëjee gémminu seytaane ba tax na seytaane mënatuñoo sosal. bu ñu sosalee it jiñ ñi bàkkaar, Yeesu fay na suñu boru bàkkaar ca bant ba, tëj gémminu seytaane. mbokk yi xarit yi, sañ-sañ ak mën-mën yi nga xamante ni moo nekk ci almasi bi Yeesu mooy lii. kàddu gi wax ne yàlla dafa ne na leer gi am, na géej gi randu, na jën yi, picc yi, na lépp am, mu am mooy boroom na am mu am. kàddu googu la yàlla jël jox ko jëmmu nit mu Yeesu Christ almasi bi. sañ-sañ gi nekkoon ci moom, mën-mën gi nekkoon ci kàddu googu ba tax mu sàkk lépp, mën-mën googu moo tax bi kàddu gi jëlee jëmmu nit Yeesu almasi bi ñëw, lépp la mu waxoon daal di am. dalal ngelaw li, dekkil ñi dee, gisloo gumba yi, doxloo lafañ yi, wéral ñi feebaroon, joxe bakkanam ngir musal ñu ci pexey seytaane. moo koy xarit lii ñu bëgg wax yëpp, li duuf si nag bi yëpp du xaj ci cin li, waaye ni ngeen ko xamee numéro yi ngeen di gis mën ngeen cee woote ñu gën a xóotal waxtaan wi. ku nekk si yéen ak laaj bu ko gën a soxal ñu indil leen ci ay tontu. gannaaw bi ñu sante yàlla gërëm ko bu baax a baax ndaxte moom rek ko yelloo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si li ngeen ñuy topp. di ñaan yàlla sàmm leen, yàlla sàmm ñu, yàlla defal leen jàmm, yàlla wàccee
xéewal yu bëree bëri su suñu réew Sénégal jërë ngeen jëf ne na yàlla sàmm te barkeel leen.